léegi combat jàngal Lac de Guiers di bëre man Thiatou Walo personnellement maa bëgg Lac de Guiers Franc. Lac de Guiers Franc. loolu combat la. soxla kenn man Thiatou Walo déggoo Lac de Guiers Franc la foo groupe Franc def Lac de Guiers moom Lac de Guiers Franc laa gën a soxla ñaari boobu leen droit la foo kenn sant moom benn ligne bi. attan ngeen ko. kan Franc déggoo ko ñu ne ko guy ko daar gaa ngi nii. wane yi duñ jàngee yëg ah lan la. boo bëggee dégg-dégg Lac de Guiers mbërum sérieux la amul xarit amul fréquentation këram mooy xaritam toogul fréquentation loolu la gàllaaj la mosoo ko romee mosoo doo bëgg Lac de Guiers fenn bu nu këram wala entraînement booy ëpp ñu ko doole man mi bokk ak moom bi bëri damay toog sama kër xam naa ko man damay am 6 ans laa nekk Igri Waalo damay ne am 6 ans laa nekk Igri Waalo xam naa Lac de Guiers lu mun ak lu mun booy mënuñu koo daan fi yoo fa mais fan ngeen jëm bu weesoo Franc. Lac de Guiers Franc rek la fi bëreel bëriwul keneen kan lay bëreel barki sëy naa xam ñu ngi lii yëpp Lac de Guiers bu bëree Franc du bëre Lac de Guiers produit mu leer bu bëriwul ak Franc du bëre bëriwul ak ñooñu ñëpp Franc lay bëreel déggoo li ma la yoo xoo ba Lac de Guiers daan booy ñaale mën na 6 ans xaw ma 7 ans Lac de Guiers Franc lay bëreel ñaar ñi mos ñoo daanu kenn daanu ñaar ñi kenn fi war a jaaxaan loolu la lamb soxla kenn na fi janjang kan Lac de Guiers fii laa ko waxee li ma ko waxoon da koy ñuus daan ko bi ma cee ko nag bis bu bëree Lac de Guiers ñuus Franc daan ko Lac de Guiers bis bu bëree Franc dina ko ñuus daan ko naaf boobu mënul daan Lac de Guiers waxuma leneen dégg nga yow ay lan Lac de Guiers ay sam-sam lay sangoo dañu lay biree ajiwul màkk waa waaji la tey noo gisee réaction bi nga xam ne presse def na ko waaw dafa nekkul sportif wala leen tamit xale bu tiitee mën naa mu tiit tamit jël bu ko bett la quoi ay sportif lan mën na koo def te du ko tay quoi mën naa mu tiit balaa moom mu quoi ndax lamb ak mbër ak melokaanam du la bett mën la mën naa mu tiit quoi bu dul dara nit ku baax la wax sa baax waaye mënu maa ko wax dama doon fekk Sall bi nga xam ne maa Lac de Guiers bokk benn nit la mënoon nuyu bu ko neexoon mu ñu daw loxo lay jox nuyu ñun ñëpp nit ku baax la xëy na réaction ak lu la bett ak lamb lu ko bett xam naa da koo bett nag waaye balaa moo ko soo du mbër mu réew quoi. mais tey mu daanu ma dégg ko mu ne bàyyi naa lamb ndax Lac de Guiers moom. waxoon nañ ko fi ay téeméeri mën a wax nañ ko fi tey. nee na Lac de Guiers moo ko daan looloo ko métti kooku waru ko. ñoo ko Lac de Guiers moo daan Boy Niang moo daan Eumeu Sène daan Siteu moom bu ko daanee na sant yàlla kii ko daan góor bii ko daan bu ñu wóor góor dëgg moo ko daan kii kum daan doo gàcce de kii daa daan ay rakam daan ay moromam daan ay magam daan ñim tolloo génération ay doomam lay may saaf ni ay ñoom peres ay doomam la ma leen maase dafa damay ñëw ci Igri Waalo ay booyam ndaw laa kii mooy daal leen koor gi